asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki àdduna mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar tey nag ku gis li xam ne lakk-lakk bu métti la te waa Daara Mamadou Diouf ñu yeewaale lakk-lakk bu métti nii dañu xëy rek gis néeg yi commencé tàkk waaw néeg yi nag yaakaar naa 3 néeg la yoo xam ne dañoo dendoon mu nekkoon ay néeg zinc ak sàkket yàlla dogal na dara génnut du gaal du matelas du bassan du dara lépp loo xamante ni daal doomu aadama dañ koy jëriñoo mu ngi si biir waaw surtout ñi nga xamante ne ñoo nekkee côté Pakala ñooñu moom yaakaar naa seen néeg bi moom dara génn fa képp koo xamante ne mu ngi si côté boobu daal mu dégg lii na xam ne doomam mu ngi si daara ji na ko gëstu gis ngeen bagage yaa ngi nii lii yëpp ay yére la ak ay gaal ay yére ki gaal ak ay bassan yooyu téere yeeg lépp amul leen loo xam ne génn na heureusement sapeur ñëw na def na liggéeyam waaye bu muy ñëw fekk na presque lii bi fay na en même temps itam police tam ñëw na fi def na liggéeyam moom tamit waaye moom daal ñu ngi sàkku seen ndimbal daal bu baax a baax a baax képp koo xam ne daal audio bi yegg na si yow ñu ngi lay ñaan nga jàllale ko képp koo xamante ne mën ngaa dimbale daara ñu ngi lay ñaan nga def si sa ñaq te ngeen xam ne ku dimbale daara yàlla dimbale la audio bi daal defuñ ko nii rek ngir naqar bi waaye dañ ko def ngir dimbale daara ndax ku ne xam na ne sëriñ bi fayekuwul weer li ngeen gis nii cere la cere ju nga xam ne xale yi moom lañ doon dundee ak ceeb baa nekk nii xale yi moom lañ doon dundee waaw yàlla dogal na daal lépp ci la ànd dem te ku ne xam na ne sëriñ bi fayekuwul weer état joxu ko xaalis état joxu ko dara léegi nag yéen mbokk jullit yéen si mën a jàpp waaw yéen mbokk jullit yéen si mën a jàpp te ngeen xam ne daal yàlla képp koo xamante ne dimbali na ñooñam yàlla du ko fàtte ndax moo waxoon ne ahlul quran ahlullah waaw mu ne man yàlla daal samay gaay mooy ñi nga xamante ne ñooy jàng alquranul karim te daara ji ku ko dégg xam ne nekkul daara jiy fo chaque année lu muy génne si ay xaafizul quran nga xam ne daara ji nekkul daara jiy fo wallaay ndeysaan moom daal mu ngi noonu audio bi daal képp ko xam dégg nga ko daal ñu ngi lay ñaan nga partagé ko ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo si mën a jot ñu jot si te ñu def si xéewal waaw ñu def si xéewal yàlla nag moo def sutura mais kono sàkkit yi ngeen gis yëpp ay tàkk mais yàlla dafa dogal ngelaw li des naa bëri waaye bu fekkoon ne ngelaw li bëri na bu baax a baax fekkoon ne ngelaw li am na nu mu doon bëree kon gis ngeen lii yëpp ay malla la waaw malla yi dara génnut waaw moom daal zinc yeeg lépp moom da yàlla moo si def sutura waaye konoon sax doon na gën a garaawee nii léegi nag képp koo xam ne daal bëgg nga si def sa ñaq waaw bu wootee si numéro bi danga ko jot muy 77 321 32 17 numéro sëriñ bi la boo koy sëriñ bi carrément ngay jot direct 77 321 32 17 kon mu ngi noonu képp koo xamante ne daal jot nga si ñoo ngi lay ñaan nga partagé ko ba ñi nga xam ne ñoo si war a jot si lii daal
wala bu fekkee numéro boobu jàppandiwut nga woote 78 609 43 56 78 609 43 56 ñaari numéro yi yaakaar naa ni boo wootee da nga si jot. mais bu ma la njëkk a jox boobu moom sëriñ bi direct ngay jot bii nag boo ko jotul da nga jot élément sëñ bi loolu daal mooy nekk li nga xamante ne moom leen doon fàttali. gis ngeen lii yëpp ay matelas yeeg yére yeeg lépp wala ndeysaan maanaam instant beneen liggéey bu bees la ñuy dikkat mais nag yàlla moo dogal dañ koy nangu waaw. waaw moom daal mu ngi noonu surtout partage bi moo ñu gën a amul importance képp koo xamante ni jot nga ko partage ko ba état sax bu si mën a jot mu jot si ndax ñu mun ñu gëstu ñu xam ne nekkuñ si caaxaan si liggéey lañ nekk te ku ne xam ne ni daara moom maanaam boo si nekkee parce que lépp yaa koy def yaay dundal xale yi yaay yor responsable bi te état du la teg loxo loolu yëpp mu ngi si biir te yéen yi nag boo ko nee a jël nar kaa jëlaat en charge dafay métti. léegi daal jaamu yàlla yi ñoo si mën a jàpp ñu ngi sàkku seen dimbal bu baax a baax képp koo xam ne mu ngi siy jàpp te yàlla tax nga jàpp si te ngeen xam ne nag maanaam lu waay jëf boppam wa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin charran yara loolu daal lañ leen indiwoon mbokk yi waaw mu ngi noonu képp koo xam ne jot nga si daal ñu ngi lay ñaan nga partagé ko bu baax a baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu